alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñëwaat ak yéen ci seen waxtaan bi ñu tuddee jataayu koor. macha allah ñu tàmbalee woon fi yàlla subhaanahu wa taala tàmbalee woon te mooy farataal gi mu farataal koor, tegoon ca nag li yàlla wax ni moo tax mu farataal ci yéen koor te mooy ngeen jàng ci ragal yàlla, fexe ba bu ngeen génnee ci koor ngeen ànd ak ragal yàlla bu mat sëkk goo xam ni day feeñ ci seeni jëf, feeñ ci seeni wax, feeñ ci seen comportement yépp. ku leen gis xam ni ñii kat ñu ragal yàlla subhaanahu wa taala lañu. léegi nag bi nga xamee ni nag jóge nañu foofu nag ñu ñëw ci aaya bi ci topp nga xam ni moom la yàlla subhaanahu wa taala di wax ni ayyaaman maadudaat faman kaana minkum maridan wa ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taami masakin faman tatawwaca xayran fa huwa xayrun lah wa an tasuumuu xayrun lakum in kuntum taalamuun. yàlla subhaanahu wa taala ni koor gi nga xam ne moom laa farataal ci yéen ayyaaman maadudaat, ay fan la rek yoo xamee ni mën nañ koo lim ci baaraam, nga xam ni jarul nit ki fitam di dem, jarul nit ki mu koy diisal, jarul mu koy xalaat bu metti ba tax muy dem lépp lu aju ci dossier médical am mu génne ko tekk di seet fan la mën a jaar rek ba teggil boppam koor gi. docteur bu nekk mu dem seet la, wax la ay jàngoroom ba xam lan nga koy conseiller. yàlla nee na jaru ko, ay bis la rek yu nuy lim. bu ñu xoolee bi ñu commencé tey woor ak tey am na 7 fan, maanaam 6e bi léegi dem na, nga xam ni mu des 5/6 yi, nga xam ni balay yàgg léegi beneen dem, balay yàgg beneen dem. kon ayyaaman maadudaat la, maanaam ay fan la yoo xam ne yu nu mën a lim ci baaraam, muy fanweeri fan. te wax dëgg yàlla li wolof di wax ni bu la mar taxee naan putit, bu robinet yi ubbee nga rus. maanaam fan yooyu ni mu gaawe jeex, bu jeexee yow mi woorul woon da nga réccu, da nga am gàcce boo wéetee ak sa borom subhaanahu wa taala. te nag mbokk yi ñu xam ni koor yàlla subhaanahu wa taala daf ñu ko xéewale, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen ñi feebar nga xamee ni da ngeen am lu ngeen yëg ci seen yaram dafa sutante, koor yàlla daf ko def mu doon loo xam ne day faj jàngoro yi. moo tax mu ni suumu tasixu, woor leen ngeen wér. allahu akbar. ndekete kon yow mi feebar bay wut ngant pour bañ a woor, ndekete koor gi moo baax ci yow, ndax koor gi moo lay wéral. kon nag ngalawaay bu la yàlla mayee ba nga fekkee occasion bu rëy bii mu di koor, nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na yéeg ci kaw minbaram bis daal di wax amiin ba mu di 3 yoon. saxaaba yi laaj ko, sa amiin yi nga wax lan moo ko waral? mu ni jibril alayhi salaam moo ma dikkal ni ma képp koo xam ni yàlla dimbali na ko ba mu fekke weeru koor ba weer wa jeex te kenn jéggalu ko ay bàkkaaram, kooku yàlla na alku ma ni amiin. allahu akbar. beneen bi mooy képp koo xam ne dund naag ñaari waajuram wala kenn ci ñoom ñaar ba ñu génn àdduna te dugaluñ ko aljanna, yàlla na alku, nee na ma ni amiin. jibril tekke ni ma képp koo xam ne dégg na ñu tudd sa tur yow salawatullahi wa salaamuhu alayk te julliwul ci yow, yàlla na alku ma ni amiin. kon mbokk yi ndekete maanaam koor maanaam occasion gënu koo rëy maanaam ci nit ki mën a
defaraat wér-gi-yaramam mën a saafara ay jàngaroom waaye mën caa amee texe amee ca ngërëmal yàlla subhaanahu wa taala amee ca aljanna. kon nag maanaam koor gi bu ñëwee ngalawaay jarul tappale jarul wut ngant waaye woor leen ngeen wér suumu tasixu woor leen ngeen wér. moo tax yàlla subhaanahu wa taala ni jarul yenn yi ndaxte ayyaaman maadudaat ay fan la rek yoo xamee ni yu limu la. yàlla teg ca nag ni fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar. yàlla subhaanahu wa taala nga xam dafa am yërmande lool ci jaam bi nga xamee ni buggul dara lu diis ci jaam bi buggul dara lu metti jaam bi buggul dara lu tiis ci moom. yàlla nee na ko boo nekkee ci tukki wala nga feebar nga xamee ni loolu tiis la nee na may naa la nga dog ba yeneen jamono nga xamee ni tukki woo feebaroo nga fay ko. allahu akbar. gis ngeen yàlla subhaanahu wa taala ni mu laawe biir ci jaamam bi ak ni mu amee ci moom yërmande ak ni mu amee ci moom ñeewant ak ni mu bëgg yombali ci moom ndaxte diine lépp ak yombal la. diine lu jafe amu ci. yuridu llahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. yàlla subhaanahu wa taala li mu leen bëgg rek moo di lu yomb bëggul leen mukk lu jafe. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan yassiru wala tuassiru. ay waay yombalal leen nit ñi tabu leen jafeelal. bashiru wala tunaffiru. na ngeen leen bégloo na ngeen leen xemmeemloo na ngeen leen bëggloo diine ji waaye bu leen dawloo kenn. loolu mooy mbir mi ngeen yombal ko tekk ci ak yomb-yomb. moo tax yàlla subhaanahu wa taala ni fa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayyaamin uxar. nee na képp koo xamee ni ci yéen dafa feebar wala mu nekk ci tukki maanaam lebal nañ ko ba yeneeni fan yoo xam ne nekkul ci tukki feebarul mu mën koo fay. yàlla subhaanahu wa taala tekka ni nag wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taami masakin. ñi nga xamee ni maanaam aaya bii nag dafa am ay wax yu ci nekk. am ñu ne aaya bi mansuux la. mansuux mooy lan? mooy aaya alquran dafay indi benn aaya ba mu yàgg mu indi beneen aaya boo xam ne day folli boobu. loolu nag li koy waral moo di yàlla subhaanahu wa taala dafa xam nature doomu aadama xam ni yàlla ni mu bindee doomu aadama moom yàlla subhaanahu wa taala. nga xamee ni tey ki nga xam ne dafa dund ba mag di lekk bëccëg di lekk guddi tàmm loolu ba mag nga xëy suba ni ko nag léegi nag moom amatoo droit lekk bëccëg bi yëpp amatoo droit sëyeeg sa soxna ci bëccëg bi yëpp amatoo droit naan ci bëccëg bi yëpp. mën naa am mu diis ci moom te wax naa leen ni leen diine dafay yombal waaye du diisal. yàlla daa dee ni leen nag léegi koo xam ni mbir mi dafay metti ci yow boo wooree may nañu la maanaam nga bañ a woor te leel miskiin. maanaam nga jël benn muuda jox ko miskiin maanaam liibar ak lu teg moo xam da nga koo jox noonu ceeb bi wala da nga koo togg jox ko wala noo mën a def ba jox ko. nee na maanaam loolu lañ lay teg bu la neexee loolu ci njëlbeen gi la maanaam bu la neexee nga bañ a woor. léegi borom yenn ba xam-xam yi nag aaya boobu mansuux la maanaam gannaaw gi aaya boobu dañ ko folli. yàlla subhaanahu wa taala ni la fa man shahida minkum shahra falyasum. koo xamee ni ci yéen daal weeru koor fekk naka fi mu wér feebarul nekkul ci tukki kooku na woor. léegi nag boroom xam-xam yi daal de ni léegi mansuux la waaye nag dañ ko fi bàyyi di ko maanaam attewoo ci ki nga xamee ni maanaam dafa dem ba mage mënatul woor wala ki nga xamee ni dafa feebar boo xamee ni yaakaaratul mu wér. nee na ñooñu moom nañu dog te def li nga xamee ni moo di leel miskin. waaye bi ñu waxee loolu itam am na ñaar ñoo xamee ni boroom xam-xam yi wuute nañu ci ñoom ndax ñoom dañ leen di yéegal
ci màggat moomu ak ki feebar boo xam ne doonatul wér su ko defee ñoom dañuy leel miskin yi rek waaye duñu fay bu ñu dogee seen koor wala déet dañuy fay leel wala déet moo di jigéen ji nga xam ni dafa dog kooram maanaam woorul koor gi ngir dafa ëmb wala woorul weeru koor wi ngir dafay nàmpal am boroom xam-xam yu ni kooku maanaam day dog waaye bu dogee nag heure boo xamee ni ngant loolu dañ na day fay koor ga am ñu ca teg sax ni day fay koor ga ba pare leel miskin am ñu ni déet dafay fay koor ga rek waaye du leel miskin waaye nag mu am beneen wax boo xamee ni aussi daf ca tegu boo xamee ni Abdullah ibnu Abbas ak Abdullah ibnu Umar ñoom ñoo ko wax ñu ni wa ala alladina yutiquunahu boobu itam ba léegi du mansuux dafa am ci ñunu koy attewoo ci ñoo xamee ni ñoom lañ koy jëfandikoo moo di màggat moomu ak ki feebar boo xamee ni yaakaarutu ca wér waaye ak jigéen ji ëmb ak jigéen ji nàmpal ñu ni ñooñu ñëpp maanaam dañuy dog seen koor te duñu fay waaye dañuy leele am ñu ni leen déet maanaam ki nga xamee ni dafa ëmb wala kiy nàmpal lañu koy jàppe naka ku feebar nga xamee ni heure bu feebar bi dañee ngànt la dañ na day fay maanaam koor ga yeneen boroom xam-xam yi ni nga xam ne dañ leen wax ni leen ñooñu duñu leen jàppe comme ku feebar ndax ëmb ak nàmpal du feebar waaye da nga nekk ci benn situation boo xamee ni boo wooree mën nga teg sa bopp loraange wala nga teg sa doom ji nga ëmb wala ji ngay nàmpal mën nga ko teg loraange ñu ni kon ñoom ñaar duñu leen boole àtte ba noppita dafa mel na ko julli nga xamee ni tey jii boo dogee sa koor bu koor gi paasee da nga fay koor ga mais doo fay julli ndax dafay baamtu toujours maanaam day ñëw di ñëwaat nañu xool imaginer jigéen ji nga xam ni yàlla daf ko may fukki doom maanaam mu may ko mu di ëmb ci période boo xamee ni bu normal la maanaam tey jii ëmb na juróom-ñeenti weer daal di am doom nàmpal ñaari at yàlla dogal bi mu nàmpalee ñaari at mu daal di ëmbaat bi mu ëmbaatee juróom-ñeenti weer daal di nàmpal maanaam ñaari at daal di ëmbaat ñu gis ni kooku bu fekkee dafa toftale loolu par exemple ba am lu mat fukki doom léegi déjà amee na boru kooru fanweeri at maanaam ndax bu ci nekk ñetti at fukki doom yi su ko defee mu nekk fanweeri at mu bëgg ko fay maanaam kon kooku dafay mel na que ni mu tiise julli yi nga xamee ni da ngay toog bi nga gisee mbaax nga xamee ni dafay baamtu lu bare doo ko mën a fay ba tax ñu jéggal la ko lii tam noonu la mel te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci beneen xadis ni maanaam yàlla teggil na kiy tukki genn wàllu julli mooy julli ñeenti raaka ñaari raaka la koy julli mu ni teggil na jigéen ji ëmb ak jigéen ji nàmpal li nga xamee ni moo di koor maanaam tegu ca wax maanaam ndax day fay wala du fay waaye xam nga ki nga xamee ni moom dafay tukki moom atteem duñ ko boolee kii ndax kooku fa iddatun min ayyaamin ukhar la alquran wax maanaam dañ ko lebal waaye kii moom dafa ni teggil nañ ko te loolu mooy li Abdullah ibnu Abbas ak Abdullah ibnu Umar doon jëfandikoo te ñoom ñaar xam nañu seen poids bi ñu amoon ci biir saxaaba yi kenn ëpp leen ci woon xam-xam ibnu Abbas sax moom lañ doon woowe fóoriye xeet wi te gis nañu ku mel ne que Abdullah ibnu Umar gannaaw Abdullah ibnu Abbas ci saxaaba yu góor yi kenn ëpp ko li mu solo ci xadis te kenn gënu ko mën a woon a topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey gis nañ ni wax jooju bi ko Abdullah ibnu Abbas waxee ak Abdullah ibnu Umar te mooy jigéen ji ëmb
wala jigéen ji nga xamee ni dafay nàmpal dañuy dog te duñu fay dañuy leele rek maanaam gisuñu beneen saxaaba bu taxaw wuute ak ñoom def leen faas ni d'accordul ci loolu. ak aaya bee nga xamee ni wa ala alladina yutiquunahu la wax mooy gis nga wa ala alladina yutiquunahu bokkut ak wa ala alladina yastatiunahu wa ala alladina yastatiunahu mooy ñoom mën nañ ko sans problème, mais wa ala alladina yutiquuna mi ngi jóge ci taaqa mooy énergie maanaam ñoom foog ñu dépenser énergie bu bari pour doogay mën a woor mooy ki ëmb ak ki nga xamee ni dafay nàmpal ndax dañuy dund ci benn situation boo xamee ni bu délicat la nga xamee ni heure bu nekk rek loolu mën na am benn jeexital bu mu jeexital ci seen wér-gu-yaram ñoom wala ci seen doom moo tax maanaam loolu ñu jox nañ ko loolu nag maanaam wuuteeg boroom xam-xam yi la waaw yaay xool nag bu la ci doy ki nga xamee ni nag maanaam mooy joxe muuda mooy leele ñu ni na joxe benn muuda te mooy libéré genn wàll mais nag fa man tatawaa xayran fa huwa xayrul la maanaam ku ca yokk leneen gën a def lu baax def ko kilo wala bu dee xaalis nga def ko 1000 francs bis bu nekk neen yàlla nee na loolu moo gën yàlla tekkee ni itam maanaam ki nga xamee ni moom la ñu wax ni bu wooree maanaam dafay sonn day dépenser énergie bu bëri kooku bu fekkee mën na woor wax dëgg yàlla woor ga moo gën su fekkee xam ngeen ngëneel ak yërmande ak pay ak yool gi nga xam ni moo nekk ci koor kon ngeen woor moo gën moo tax yàlla ni wa an tasuumu xayrul lakum ngeen woor moo gën ci yéen in kuntum taalamuun su fekkente ne xam ngeen ngëneel ak texe ak yool ak ngërëmal yàlla gi nga xamee ni moo nekk ci koor hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh